أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم تسليما bokki jullit yi bokki lislaam yi ginnaaw ba nu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyoo ba gën a matale ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu dikk ak yéen fii ci Touba Yëgle fas yéene leen a indil waxtaan wu am solo wu jëm ci koor ak lu ci aju lépp waaye bëgg koo jaare ci téere bi nu miin ci réew mi mooy muxtasarul xalil na mu jàngale koor ak la ci aju lépp incha allah daañ ci dikk ak yéen waaye ànd koog Touba Yëgle ba lépp jeex incha allah ki ngeen ci àndal nag moom la ñuy wax Oustaz Massamba Syll di ñaan borom bi subhanahu wa taala may nu ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin weeru koor nan la ñuy xamee ne feeñ na wala nan la ñuy xamee ne koor jot na li ñuy xamee ne weeru koor agsi na mooy Ramadan moom ku ne xam ne day saxe ci weeru baraxlu bu mat sëkk mat fanweeri fan weeru baraxlu bi saa yu matee fanweeri fan bu ñu xëyee bis booba mooy bisub koor bis bu njëkk ci koor noonu lañ koy xamee wala gisug ñaar ñu maandu ne gis nañ weer wi donte ci dëkk bu mag la ñaar ñu maandu ne gis nañ weer wi dëkk bépp dañuy sukkandiku ci ñaar ñooñee woor weer wa kon loolu bokk na ci ni ñuy xamee koor bu ko defee laaj bañ cee toftale rek mooy bu fekkee ñaari way maandu yi ne woon gis nañ ko ci dëkk bi nit ñi dañoo sukkandiku ci ñoom ba ànd ak ñoom woor weeru koor wépp woor fanweeri fan yu mat sëkk bis ba ñuy séentu bis bu mujj ba xiinut defut dara ñu séentu te gisuñu weer wi kon bu boobaa dañ leen di fenloo ñoom ñaar xam ne la ñu waxoon du dëgg rek waaw dañuy jàpp ne la ñu waxoon du dëgg kon loola lay tegtale bu ñu mottali kon loolu lay tegtale mooy ñaari way maandu yi nga xam ne neewoon nañ gis nañ weer wi ba ñu woor sukkandiku ci ñoom ba woor fanweeri fan yu mat sëkk te weer wi feeñut ba tey bokk na ci yi weeru koor di saxee mbooloo moo xam ne jombante nañu wax lu dëgg gisandoo weeru koor wi masalan ñu taxaw di séentu ñëpp gis ko ñii ma nga naan ma nga ne ci ron fiil gi yëkkati sa bët tuuti ba mbooloo gisandoo ko ci dëkk bi loolu weeru koor dana ci saxe mbooloo ma nag duñ ca sart ay góor ak jigéen donte ay jigéen dong la sax baax na waaye na nekk mbooloo moo xam ne daal ñii moom ci aada jombante noog ñëpp di waxandoo lu du dëgg kon loolu la ñuy wax jamaa mustafida weeru koor dina ci saxe wala ñaari nit ñu maandu gis weer wi waaye jële ko ci mbooloo wala mbooloo jële ko ci ñaar ñu maandu wala ñaar ñu maandu jële ko ci ñaar ñu maandu ñeenti anam yooyu yëpp weeru koor dana ci saxe bu ko defee nag weeru Ramadan gis gi du saxe ci kenn nit rek ku beru gis ko dikk ne gis naa weer wi kooku moom mi ko gis moom faw day xëy woor moom mi ko gis moom faw day xëy woor waaye mënta woorloo waaw dëkk bi mënta woorloo mbooloo mi su dee ci dëkk bu mag allahuma lu may daa nekk ci dëkk bu ndaw village boo xam ne ña fa nekk ñëpp moo leen yilif lu mel ne dëkku genn kër ak ñaar kooka moom bu boobaa day woorloo waa këram moom dong gis ko bu fekkee
fa mu nekk dafa beru moo ko njabootam moom rek dana doy mu woorloo njaboot gi. bu dee kenn ku maandu moo gis weeru koor nag lislaam da koy digal ne ko demal wax ko imaam wala kuñ yaakaar ci moom ak mbaax moom it bu gisee weeru koor day dem wax ko imaam. Muxtaar la xam yi moom kenn la ci mazhabu Malik lim tànn moom nee na ab saay-saay sax bu ne woon gis na weer wi day dem wax ko imaam. su ko defee buñ dajalee mën naa am imaam am mbooloo moo xam ne ñëpp dikk nañ wax ko su ko defee mbooloo moomu da mën naa am dem ba mu mën caa sukkandiku ne weer wi feeñ na kon ku ko gis rek da ngaa war a yëkkati sa gis dem yët ko imaam. bu ko defee ñett ñi ñu waxoon kenn ku maandu gis weer wi lañ ko wax mooy na ko yët imaam wax ko dem wax ko wala kuñ yaakaar ci moom aw yiw na dem yët ko imaam wala ab saay-saay ñoom ñett xam nga buñ doonul mbooloo mu bari imaam du ci sukkandiku tax mu woorloo mbooloom jullit ñi wala waa dëkk bi yëpp ñoom duñ ci sukkandiku waaye kenn ku ci nekk ci ñoom nag moom war na la waxoon naa ne war na la nga woor waaye su fekkee dañoo xëy imaam ne leen yéen kat matu leen mbooloo seen gis gi kenn du ci sukkandiku ba tax comme ci ñoom daal di bañ a woor mais imaam kat moo ne du sukkandiku ci noonu donte nun gis nañ ko moo tax wóoruñu bu boobaa fay da leen di war kafaara da leen di war alamaan da leen di war ndax kenn du weddi sa gis kenn du weddi sa gis ku ko teg bët moom woor dalay war far force lu may ñu taawil mooy ñu ne nun kat dañu jàpp ne bu mbooloo mi wóorul rek waruñoo woor ngir seenu ñàkk xam am na borom xam ne kon dees na leen ko jéggal de du jar ñuy fay mbaa ñuy kafaara duñ leen jàppe ku dog te tey ko waaye wuute am na ci. bokk na ci weeru koor du saxee mooy li ñuy wax mu najjam koo xam ne weeru koor yi da koy xool ci appareil di ko natt ci ay biddiw ak li ñuy wax wàllum géographie ci lay sukkandiku déedéet weeru koor nanguwul loolu lim nangu mooy gis ak bët rek mbaa bàyyi. kenn koo xam ne dañoo woor weeru koor ba muy waaj a jeex nag moom ci boppam mu wéet gis weeru korite moom dogg gis weeru korite du tax mu mën a dogloo du tax mu mën a woriloo mbooloo mi donte wóolu nag gisam du tax mu mën a woriloo mbooloo mi lu may nag moom dog daa dagan ci moom mooy lu mel ne daa gis weeru kori ñu ne deetawaay mu war a tukki kooku boobaa sañ naa dog moom ci boppam waaye sëñ ta dogloo maanaam sañ naa bàyyi koor gi dog waaye sëñ ta dogloo mbooloo mi wala jigéen goo xam ne daa dem ba ca bis ba mujj ca koor ñuy séentu kor yi far mu gis mbaax nga xam ne kooku sañ naa dog waaw ñooñu dañoo am ngànt moo tax waaye weeru kor yi kenn nit koo gis mënta tax nit ñi wari. léegi nag bu fekkee benn seede bu maandu lañ amoon ci bi ñuy séentu weeru koor moom mu ne gis na ko ñu yóbbu ko ca qaadi ca imaam waaye ñu séentu weer yi ba gis ko waaye daal di continuer di woor weeru koor ba weeru koor bañ am ñaar fukk fan ak juróom-ñeent keneen ñëw ne moom gis na weeru kori ndax bu boobaa dañuy tàppe ku njëkk ko ci ku mujj kii boole leen ñoom ñaar wala déet. su ko defee xalil ne am na tàppe gu am njariñ ak gu amul njariñ tàppe gi am njariñ mooy gi ma njëkk a wax mooy ki ne gis na weeru koor wi ki ne gis na weeru koor doon benn seede bu maanu mënta woorloo mbooloo mi waaye bañ demee ba am ñaar fukk fan ak juróom-ñeent wooragul ñaar fukk fan ak juróom-ñeent ci weeru koor keneen daa génn ne moom gis na weeru kor yi bu boobaa dañuy tàppe kii seede bu maandu bi gis korite bi ak a gisoon weeru koor yi bu ñu leen boolee ñoom ñaar danañ mën a wori loolu mooy tàppe gi am njariñ. tàppe gi amul njariñ mooy ki ne gis na ko ci weeru koor ñu woor fukki fan ak juróom-ñett keneen ne gis na weeru kor yi kooku boobaa faw dañuy fay benn fan faw danañ fay benn fan
boo googu tàppe nag amul benn njariñ kon bu boobaa noonu lañ koy talfiqee noonu lañ koy tàppee. ba tey su fekkee da nga nekk ci dëkk boo xam ne ay Shafii yi ñoo fa nekk madhabu imam Shafii ngirum imam Shafii la ñuy dund ñoom te madhabu imam Shafii xam ne benn seede bu maandu dong doy na ci weeru koor saxal weeru koor ak weeru kore da nga faa nekk ñoom benn seede bu maandu moom lañ am bu gis weer yi ñu sukkandiku ca ba woor mbaa ñu wori yow Maliki bi nga xam ne ci ngirum Maalik nga bokk sa weer moom mi ngi saxe ci ñaar ñu maandu man ngay def ndax da ngay ànd ak ñoom woor mbaa wori sukkandiku ca seen mazhab wala déet taraddud nu wute am na ci waaye lay raajax la gën a wér buñ demee ci xiyaas mooy bu doon ci julli da ngaa topp ci ginnaaw ab Shafii koo xam ne ci mazhabu Shafii la bokk lu mu def da nga koy def bu boobaa dañu naan la àndal ak mën nga ànd ak moom julli waaye yow li sa mazhab digle moom ngay def bàyyi ko li mazhabam digle mu def ko moom Shafii bi mën nañ ko ci xiyaas bu boobaa kon dana jaadu nga ànd ak ñoom woor mbaa nga ànd ak ñoom wori ci benn seede bu maandu donte yow sa mazhab benn ñaari seede yu maandu lañu wax. ba tey weeru koor su fekkee dañ koo séentu gis ko maanaam bu baraxlu yu matee fanweeri fan yu mat sëkk ñu séentu weeru koor ci ginnaaw timis gis ko jàppal ne suba la koor waaye bul ne tay laa ko gis rek ci ngoon gi laay woor déedéet suba la koor. dañuy wax de tamit weeru Ramadan su fekkee dañ ko séentu démb gis ko nit ki nekkoon ci ay xat-xat ki jafe-jafe yëgu ko ba ñu xëy suba ci digg bëccëg ñépp woor yëgut ne weer wi feeñoon na démb bu boobaa la ko war mooy mu jàpp bàyyi lekk bàyyi naan sañatuta kon ne di lekk ka naan bu dul loolu su fekkee jàpput bàyyiwut lekk bàyyi naan day kafaara bis boobu dañ koy allamaan ci bis boobu ndax xotti gum xotti wor may bëccëg bi. weeru koor kenn du ci lekk ka naan te amoo ngant yi nga xam ne danañ ko indi ci kanam kon daal séentu nañu weer wi moom yëgut bañ koy séentu wala séentu gisu ko mujj na feeñ nag xëy na daa teel a nelaw ba mu xëyee suba ñépp woor ne ko weer wi feeñ na démb doonte mu ngi ko yëg ci bëccëgu weeru koor sax bis boobu da koy fayaat waaye sëñ ta lekk continuer lekk ka naan waaye daa war a def imsaak jàpp bàyyi lekk bàyyi naan su ko defut dañuy jàpp ne ku xotti bëccëgu war may bëccëg bi la war may weeru koor la dañ koy alamaan. ba tey su fekkee bi baraxlu matee fanweeri fan dañoo séentu weer wi gisuñu ko ngir xiin bu ñu xëyee suba yow mu shakk lañ koy jàppe mooy bisub sikk sàkka nag kenn du ca woor bisub sikk sàkka ndax tey ci Ramadan la bokk wala bokku ci ndax démb ba ñu séentu weer wi day xiinoon ba kenn mënta gis weer wi ci asamaan si xëy nañ suba yow mu shakk lañ koy jàppe bisub sikk sàkka kenn du ko woor allahuma lu may ki nga xam ne daa aada woon a woor bis boobu masalan da doon woor fukki fan yi mujj wala juróomi fan yi mujj ci baraxlu bis boobu bokkaali ci kooku moom may nañ ko mu woor ko masalan ku amoon boru weeru koor doon ko fay baraxlu te ci bis boobu la war a matal kooku dañ ko may mu woor ko yow mu sakk ak koo xam ne day wooru kooru ngàtt nga dañ ko may mu woor ko ñooñu rek lañ ko may ñu woor ko kon ñooñu rek lañ may ñu woor ko ku ko daan woor aadatan wala ku koy woor kooruk coobarewu wala kuy woor kooruk fay koor goo xam ne da ko doon fay ci yow mu sàkk mën naa woor wala kuy woor kooruk kafaara ci hadiyu wala fidya wala yamin wala nazar boo xam ne daa fiiroog yow mu sàkk da ne woon bisub alxames bu ñëwee dinaa woor
far alxames jooju tombeek bis bi ñu sikk sàkk ndax weer wi feeñ na démbam feeñu démb kon boobaa sañ na ko woor waaye ki koy woor ngir leemtu def lu gën a wóor rek séentu nañ tey weer wi gisuñu ko xelam ñaaw mu ne naa xëy suba rek naa yéene ci fajar gi rek su fekkee dañoo xëy suba ñu ne weer wi feeñoon na démb fan laa am ma kon ni sama koor bu dul loolu ma xam ne noonu la ma daal di dog mooy def leemtu def lu gën a wóor bu boobaa loolu du baax koor ga du baax du wér te am nañu ne dina dagan waaye ànd ak dañ koo sib loolu mooy li gën a lëng ci yoonu Maalik waaw li ñuy wax yow mu sàkk liñ ci sopp mooy boo xëyee suba sopp nañ nga jàpp bañ a lekk bañ a naan ngir wóorlu ba xam weer wi feeñoon na wala déet waaw bañ a lekk bañ a naan waaye du tax bis ba baax nag koor ga baax ndax koor moom da nga koy fanaanoo mu wóorante bisub koor la ca fajar ga nga fanaanoo ne fas yéene woor suba waaw bu ci loolu amul rek koor ga du baax kon yow mu sakk bii doonte da nga xëy suba liñ sopp ci yow mooy nga jàpp bañ a lekk bañ a naan ngir bañ a xotti bëccëgu war may bëccëgu weeru koor rek lañ ci jublu waaye du tax sa koor baax ba tey Xalil daf ne woon duñ sopp nit ki muy jàpp bu fekkee ñaari seede dañoo ñëw ne gis nañu weer yi te maanduwuñ ñu téye leen di leen sellal ba xam wax nañ dëggam waxuñu dëgg foofa lañ ne boo xëyee suba jërut ngay jàpp waaye borom sara bi ñu koy wax diir daa daaj ji waxi Xalil jooju dana ko déedéet foofa lañ gën a soppe jàpp sax ba nga xamee ne amul benn seede bu maandu ba nga xam ne amul benn seede dañoo séentu weer wi rek gisuñu ko te fanweeri fan yi mat na nga xëy suba di jàpp ñaar fukk juróom-ñeent yi nga xëy suba di jàpp ngir yëglu ba xam weer wi feeñoon na démbam déet waaye nag bu ñu indi ñaari seede yoo xam ne maanduwuñ koy min baabil awlaa ci nga jàpp wala sax bokk na ci ñi nga xam ne waruñoo jàpp soppuñu ci ñoom jàpp ba bàyyi lekk bàyyi naan ci bi ñu séentoo weer wi démb gisuñu ko te baraxlu gi am nañ fanweeri fan te gisuñu weer wi dégg nga soppuñu jàpp ki nga xam ne daa amoon ngant lu tax mënta woor lu mel ni feebar waaye nag bi ñu xëyee suba kooku soppuñu mu jàpp waaw mën naa lekk li def ci bëccëg gi yëpp ndax daa amoon ngant moom kooku moom kenn du ko jàppaloo naka noonu bokk na ci ñi nga xam ne soppuñu ñu def imsaak mooy koo xam ne dafa ñibbu si jóge cib tukki waaye agsi ne cib dëkkam bëccëgu weeru koor kooka sañ naa sëy ak soxnaam bu fekkee soxna sa moom it daa laab ci mbërëg ci mbërëg wala deretu am doom loolu la wolof doon cax ne gan góor moo sañ a sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor te lislaam du leen caw du leen wax dara mooy ki jóge woon ci tukki masalan jóge woon Dakar ñibb si Touba wóorut ci bëccëg bi fekk soxnaam set ci mbërëg ci bëccëg bi ba sangu ba set ñoom ñaar sañ nañoo sëy ci bëccëgu weeru koor te lislaam du leen wax dara Xalil dikk ci ñu sopp ci koor nee na bokk na ci li ñu sopp ci koor fekk saw làmmiñ ci waxi caaxaan bu dee wax ju araam moom daa war nga bàyyi ko bokk na ci li ñu sopp ba tey mooy gaaw a dog ginnaaw ba mu la wóoree ne jant bi sono njëkk ñu julli sopp nañ nit ki la muy doge mu doge lu tooy lu mel ne ñetti doomi tàndarma wala ndox waaw tàndarma jën a tóol sopp nañ mu wax allahumma laka sumta wa ala allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu beneen xadis ba lam indi mooy allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu dhahaba dhama
salati al uruq wa thabati al ajri insha allah. ba tey Xalil nee na sopp nañ yéex a xëdd sopp nañ ba tey woor weeru koor weeru ramadan ci tukki ki nga xam ne day tukki sopp nañ mu woor weeru ramadan su fekkee xam na ne dana dugg ab dëkkam ginnaaw fajar. masalan mi ngi jóge Dakar ci guddi gi waaye xam na ne balaa agsi Tuuba et 9h ci suba dana jot kooku sopp nañ mu woor waaye dañ ko sopp ci moom rek bu wóorul tamit sañ naa bañ a woor. ba tey sopp nañ woor yawmu arafa bokk na ci yi nu sopp ku ko woor mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski ndax nee nañ day kafaara ñaari at mi paase ak at miñ jëm ak bisub juróom-ñetteel bi kaalika day kafaara at mépp ci ki nga xam ne ajiwut Màkka sib nañ ko ci kii aj. bokk na ci sopp fukki fan ci tabaski ashuru dil hijja bokk na ci yinu sopp. buñ ne sopp nañ fukki fan ci weeru tabaski lañ ci jublu mooy juróom-ñeenti fan yi rek waaye fukkeel ba moom bisu it la te bisu it boobu dafa xaraama woor dëgganuta woor kon loola rek la ci jublu. bu ne ashru dil hijja loolu la ci jublu. fukkeelu fan ak juróom-ñeenteelu fan ci aw tam xarit kaalika bokk na ci sopp nañ tamit woor muharram ak rajab ak shaabaan yooyu mooy yi nu soppa woor. ba tey bokk na ci ñu sopp koo xam ne daa dugg ci lislaam mu ngi door a dugg ci lislaam ci bëccëgu weeru koor mu jàpp bàyyi lekk bàyyi naan ngir feeñal màndargam islaam ci la gën a gaaw comme mu ngi door a dugg ci diine ji na wane ca sansé ne man kat sama ngëm wér na bàyyi lekk bàyyi naan. waaye nag sopp nañ tamit mu fay bis boobu bu weeru koor jeexi mu fay ko waaye fay ga nag du ko war de waaw. bokk na ci nu sopp gaaw a fay bor ci weeru koor yi boo ci amee bor nga gaaw koo fay. la ca mënta ñàkk nag mooy dem ba baraxlu moom boo fa xasee àgg boo ko fayut ramadan day dellu si waat bari waa na jigéen ñu sàggan ñoo xam ne yàlla da leen a nattu weeru koor wu jot bis yu bari daañ ci gis ngànt mbaa tombeeg ñu am ca doom mbaa tombeeg ñu feebar ca. am na ci ñoo xam ne ba ñu dalee woor ba tey ay magi jëmm lañ ba ñu dalee woor weeru koor wu nekk dañ leen fekk ngànt te duñ ko fay ba ramadan dellu si waat te loolu lu garaaw a garaaw la. kafaara da lay war bàkkaar dana la war alamaan dana la war bàkkaar dana la war fay gi dana la war. koor loo ci leb ci ngant ci feebar wala ngantul gis mbaax wala ngantul gis deretu am doom su matoon boru fukki at sax da nga ko fay. koor kenn du ko jéggal lu mu yàgg da nga ko fay bokkutub julli bu doon julli moom daf lay wàcc doo ko fay waaye koor da nga dem ba ci kanam Cheikh Khalil ne la nit ki bu defoon fukki at sax bu wéree day fay wéree di xel bu ko daloon fukki at bu wéree day fay fukki at yëpp koor de su ko jéggal. kon jigéen ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax boo amee bor ci weeru koor yu jeexee gaawal nga fay ko. bu fekkee da nga am ngànt nga bàyyi weneen weer la ca gën a bari daal weeru saabaan bu mu la fekk te fayoo ko. kon bari na ñu ci bari ay bor gàññ yoo xam ne li ñu yor ci bori koor kenn xamul nu mu doon te boo moytu dañ koy deyaale.
bal da ngay gis ci nit ñu bari sax weeru Shaabaan yu dañ lay woo di la laaj naan la waaw ustaas man kat dama amoon boor ci weeru koor waaye ndax man na maa woor kooru ngàtt nga ak yow ma arafaak ndax man na maa woor Shaabaan bi mooy fukki fan ak juróom ya bu ñu màggalee daaru ba ci suba ga wala ndax man na maa woor nangam ak nangam di la ko wax dégg nga yu bare bari ñu la koy laaj te loolu naafile la waaye amee borom farata ba pare di naafile loolu moom xam nga ne moom kenn xamul lu mu doon waaw mooy yoreel nit ki bor ba pare di maye waaw di maye loolu rek lay tekki waaw loolu du yëfi dara ak jaamu yàlla boo amee ngànt ba defoo ko saa yu ngànt la dañee da nga ko war a gaawe bala laa dee dab da nga ko war a gaawe bala laa dee dab kon loolu mooy lii diine digle waaw koo xam ne dafa aji mag waaye daa def ko ajuk tamattu mooy njëkke umra door a def aj woor ne ko dana fa woor ñetti fan bu ñibbisee woor juróom-ñaari fan muy fukki fan léegi nag bu amee borob weeru koor boole ca lañ bëgg ci moom mooy mu njëkk a woor kooru tamattu ga ba pare door a woor borub koor bi mu amee woon ndax kooru tamattu ga day jañ aj ga day réparer aj ga mooy tax aj ga wér moo tax moom la war a njëkke bu ko defee nag mu door a fay weeru koor bi allahuma lu may daa xat bi mu ñibbisee dafa xat ba boo moytuwul bu ko deful weeru koor mën na ko fa fekk boobaa nag mën naa woor weeru koor ba pare mën naa woor ba pare nag door a fay tamattu ga mooy ki nga xam ne dafa aji woon Makka. ba tey Xalil nee na bokk na ci ñu sopp ci koor mooy li ñuy wax fidya leele kafaara gu ndaw lañ koy tudde kafaaratu suxra waaw ku koy joxe ki màggat ba bënatuta woor wala ki am feebaru mar nga xam ne feebaram du ko may mu mar nga xam ne day bàyyi woor carrément ñooy joxe fidya nag ndàmpaay lay doon loo xam ne bisu set la koy joxe mu génne lu mel ne téeméer jox ko way ñàkk yi bis bi nga nit ñi dañuy woor wóorut aywa kon ñooña la ñuy joxeloo fidya ba tey sopp nañ woor ñetti fan ci weer wu ne imaam Malik daana ko def waaye bis bu njëkk bi lay jàpp ak fukk ak benneel ba ak ñaar fukk ak benneel ba weer wu nekk mu war ci ñetti fan weer wu nekk mu war ci ñetti fan fukki fan yu nekk mu war ca benn fan tuyaaba ja ñu double ko fukk su ko defee weer yëpp day mel ni woor na ko bu ko toppee noonu nag day dem ba woor at mépp su ko konnee ci dundam day dem ba woor dundam gépp kon sopp nañu woor weer wu nekk ñetti fan waaye Xalil nee na sib nañ ñetti fan yi nit ki di jàpp ci weer wi di ko woor sib nañ mu nekk ayaamul biid mooy lan mooy bis yi nga xam ne guddi gi asamaan si weer wi day leer nañ mooy fukki fan ak ñett ak fukki fan ak ñeent ak fukki fan ak juróom fukki fan ak ñett ak fukki fan ak ñeent ak fukki fan ak juróom lan moo tax Xalil sib ko ñetti guddi yooyu ñetti fan yooyu lan moo tax Xalil sib ko tànn ko di ko woor mooy day ragal nit ki gëm ne daa war ragal gëm ne daa war képp waaye su fekkee nit ki gëm na ne warut kooru ngàtt nga rek la bu boobaa dara newu ci sañ na ko woor waaw sañ na ko woor bu boobaa noonu la demee naka noonu tànn juróom-benni fan ci weeru Shawwal di ko woor it Xalil da koy sib ca kaw nas ba waaye sib ga nag lam ci jublu mooy ragal nit ki fas ne daa war gëm ne daa war day bañ nit ki gëm ne daa war rek waaye bu fekkee nit ki xam na ne warut kooru coobarewu rek la bu boobaa dara néew ci mooy koor googu nga xam ne
waa Daaru Muxti ko gën a siiwee ci bu weeru koor wi jeexee ñoom dañ ko cay sof ñu koy continuer juróom-benni fan yooyu juróom-benni fan yu baax a woor la waa daama nit ki amul pas-pasu ne daa war rek dagan na ci moom mu woor ko te bu ko wooree incha allah dana ci am tuyaaba. naka noonu bokk na ci li ñu sib ci aji woor ji mu woor ba ci digg ba di ñam xorom ni ki da doon togg jigéen ñi ni ñuy def jël cumwaar gi teg ko ci catu loxo bi tenq li daal di mar ñam ba xam saf na xorom ak suukar doonte bisaab la nga ñam ba xam saf na suukar daal di yàbbiwaat loolu dañ ko sib tere nañ ko su fekkee dara jellu ci nga xam ne yii yëg cafka rek moo yëg ne saf na wala safut dañ ko sib bu jàllee nag koor ga yàqu na te yaa ko tey da ngay fay da ngay kafaara yaa ko tey da ngay fay da ngay kafaara bokk na ci nu sib ba tey sàqamil gone miskit waaw ni ñuy defal gone yu looyee nii ci weeru koor wi sàqamil ko miskit ak yu mel noonu ba mu nooy nga jox ko mu lekk wala lu mel ne tàndarma nga jox ko nga yàbbi ko jox ko mu lekk loolu dañ ko sib ci ki woor di ko def ndax dañuy ragal dara àgg ca putam waaw bu ca dara àggee rek day fay dong su fekkee teyu ko waaye bu ko tayee day kafaara bu ko tayee day kafaara borom muxtasar nee na woon koo xam ne dafa am bëñ buy metti mu di ca def garab lu mel ne cosaanu bëñ ba moo yàqu wala mu am góom mu di ca def garab gu koy faj mbaa muy jam am tuñam ci bëccëgu weeru koor te fekk mag loolee muy def sib nañ ko ndax bañ dara jàll ca waaw ndax daa war a xaar ba guddi ndax ma lu may mu ragal lor am ca ndax metti ma ngay metteeg yu mel noonu kon bu boobaa kooku des na ko may mu def ko boobaa kenn dootu ko sib waaye nag bu dul loolu moom la mu war a def mooy bàyyi ba guddi rek bokk na ci nu sib nëdëra woor bis boo xam ne danga koy baamu ni ki alxames bu jot ma woor ko alxames bu jot ma woor ko waaye loolu ñu bari nee nañ sibuñu ko sañ nga tànn bis ci ay bis ji ne saa yu ñëwee ma woor ko altine ba altine ak yu mel noonu ba tey sib nañ bëccëgu weeru koor góor di ci def li jiitu sëy ak soxnaam muy ñu baal ma ci baat bi fóon ak xalaat ak xool boo xam ne da koy def soxnaam mu yëkkati bànneexam su ko wóoree ne mën naa mucc ci génne man nii wala masi su ko wóoree ca lañ koy sibe su fekkee xamu ci dara nag xamul ndax mën naa gis man ni wala masi boobaa day xaraam muqaddimatul jimaa lañ koy tudde mooy li góor di def ak soxnaam laata muy jaxasoog moom lay yëkkati bànneexam yooyu sit nañ mu def koog moom ci bëccëgu weeru koor